salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum Guédiawaye waaw ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp waaw di nuyu waa chaîne bi Guédiawaye TV ñëw certifié waa Kaay Yëngu Fitness Club di muy tudd Guédiawaye Fitness Show waaw bu boo xam ne première édition la fii si Guédiawaye mosul am fii si Guédiawaye première édition la. jamono dafa changé auparavant jigéen ci kër ga rek la daan nekk di fóot ak a yàq di paase mais léegi jamono ji toll na foo xamante ne salle de sport yoo dem jigéen ña nga fay fekk ñoo fay ëpp ñooy gën a jàmbaarle lépp pour di leen wan ne que ni jigéen mi ngi fépp jigéen jàmbaar la te lii ñuy waat pour suñu événement bi incha allah le 30 décembre au stade Amadou Barry dinañ leen wan ne ni jigéen kat moom du kër ga dong jigéen a ngi fépp te bu soobee yàlla dinañ wane suñu bopp tey gis nga ko li ñuy wax cin bu naree neex su baxee cin bu naree neex su baxee bala 30 incha allah stade Amadou Barry. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di nuyu Guédiawaye TV mi ñu dalal tey ñëw si sunu salle def déplacement ak dérangement ñëw si salle bi pour filmer li nga xamante ni moom la ñuy liggéey à l'instant ak li ñu war a yóbbu ëllëg Guédiawaye Fitness Show au stade Amadou Barry de Guédiawaye. voilà maa ngi remercier ñëpp sama mbokk coach yu fi nekk comme coach Alassane ak coach Weuz bi nga xamante ni Mali bu la jógee tey def déplacement ñëw moom moo doon def body combat bi coach Alassane moo doon def body attaque bi. ñu ngi remercier ñëpp di waajal bis bi bu baax a baax daanaka juillet moins 29 jours la au stade Amadou Barry de Guédiawaye voilà léegi ñu ngi siy ànd ak waa tim bi yëpp Kaay Yëngu Fitness Club yëpp sans exception. waaw pour l'instant nag li ñuy débuté mooy danoo nekk si ay répétitions yu ñuy waajal après dañuy def tournée de club maanaam dañuy def tour di Guédiawaye 5 communes yëpp yi nekk Guédiawaye yëpp dinañ leen wër fépp foo am club fitness dinañ fa jaar invité la jox la sa invitation pour nga ñëw si bis bi pour dooleel bis bi parce que c'est Guédiawaye qui gagne su ne Guédiawaye Fitness Show c'est la première édition kon ñëpp Guédiawaye gi yëpp sans exception ku ñu invité ak ku ñu invité wul ñëpp danoo war a ñëw jàpp si bis bi xam ni c'est le sport qui gagne voilà ici nag c'est Kaay Yëngu Fitness Club danoo ni Kaay Yëngu Fitness Club moo ko organisé mais nekkul Kaay Yëngu Fitness Club moo ko moom Guédiawaye Fitness moo ko moom parce que su nee Guédiawaye Fitness tudd nañ Guédiawaye gi yëpp te su nee fitness sport Guédiawaye tudd nañ Sénégal particulièrement kon nag ñu ngi waajal bu baax a baax voilà avec certitude que ni dina réussir bu baax a baax incha allah dina réussir bu baax ñun dañuy dem bàqu dañuy ñëw bàqu incha allah. waa bis bi maa ngi ciy woo maanaam autorité Guédiawaye yëpp voilà comme les parrains comme Ahmed Aïdara Alioune Sall ak Néné Fatoumata Tall moom mooy marin be ak Lat Diop ministre du sport kooku moom ñu ngi ko si woowaat aussi bu baax parce que si on parle du sport ñu am benn atu boo xamante ne nii ministre du sport mi ngi yeewoo biir Guédiawaye kon nag ministre du sport war na see def lu mu mën parce que danoo wax sport mu tombee war ak ay gaaf moom mu nekk ministre du sport di yeewoo biir Guédiawaye ñu ngi ko si woo bu baax marin bi nag mooy Néné Fatoumata Tall ak directrice bu nekk nu mu tuddati mairie ville Guédiawaye si Ahmed Aïdara ñoom ñooy marraine yi ak deux parrains ñooñu leen si woo di si woo tamit ñi nga xamante ni ñooy sponsors yi comme Decathlon jël nañ seenu kii maanaam accepté nañ ñu ñoom Decathlon ak ñeneen ak MSD Prestige ñoom ñëpp ñu ngi ñëw pratiquement sponsors yëpp ñu ngi ñëw ak partenariat yi ñu ngi si woo ñëpp nag képp ki nga xamante ni yaa ngi dund benn événement boo xamante ni sport la rek ñu ngi la si woo ñëpp sans exception voilà ju may xaar si ñoom mooy ñu ñëw en masse sport suñu nee sport dans le vrai sens du terme maanaam santé la pratiquement nekkatul leneen ay dama bëgg forme sport léegi nécessité la dafa nekk loo xamante ni nécessité la nekkatul loo xamante ni luxe la comme dama bëgg forme dama bëgg a jeex dama bëgg a ngand li may xaar si coach yooyu nag mooy ñu ñëw avec rigueur ñu indi expérience yi nga xamante ni nii moom la ñu cueillir partout dans le monde pour ñu indi ko ñu xam lan mooy exactement ñun lu ñuy def parce que ku nekk yaa ngi bàyyi sa doom mu jóge si kër ñëw pour def si sport nga koy bàyyi muy dem ak ñëw rek xamoo si lan la nekk pour cela dañuy inviter parents yi nga xamante nii yëpp parents yi nga xamante nii dañ koy dund seen élèves yi ngi fi ñu ñëwaale xool seen doom si lan lay yëngu parce que li ñuy yëngu nekkul ay fo on joue pas ñu on travaille te si li ñuy travaille dafa important parce que lu fu ñu war a teg hôpital wala lan faa teg maanaam benn kër goo xamante ni salle lay doon
hôpital plus salle lañu war a créer maintenant parce que instant bi soo créer hôpital kese te amoo salle di nga bëri patient yoo xamante ni deetoo xam noo leen def sport rek moo nekk seul médicament boo xamante ni nii dina leen dimbali ci loolu lépp ba nga xamante ni patient yi dina wàññeeku bu baax a baax moo tax nag ñu ngi siy woo course yëpp ñu ñëw ak lépp lu ñu indaale ñu ñëw yaatal événement bi def ko bom Sénégal ñëpp xam ne Guédiawaye def na ay benn événement bu réussi